Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 21 décembre mu mel ne polémique bi daal dinay rek bare ci ki nga xamante ne moom mooy Abba Mbaye mi moom mii di Abba Mbaye bokkoon ci Yewwi Askan Wi moom mii di Abba Mbaye ñu bari rek xam ko ak ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mu daal di nag def yoo xamante ne nag ñu bari ak wóor lañ ko jàppee moom mii di Abba ginnaaw ba nga xamante ne rek dem na ca palais ngir rek seet ci ki nga xamante ne rek moom mooy président Sall ñu bari di wax ne moom kat dafa war Yewwi Askan Wi moom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall mu doon loo xamante ne image bi mu ngi circulé moom mi di Abba Mbaye dëkk foofee ca Ndar bokkoon teg ci coalition bi di Yewwi Askan Wi fësoon ci loolu diggante ak Ousmane Sonko nag mu doon loo xamante ne ñu bari ñu ngi ko doon joow moom mi di Abba Mbaye nag tey ji rek mi ngi mel ne ci Khalifa Sall rek la gën a basé wu ko Ousmane Sonko mu doon loo xamante ñu bari daal ñi nga wax ne moom bi di Abba dafa war li nga xamante ne rek moom mooy askan bi ndax kat digaalewul woon li ak askan bi na fàttaliku la ko fal ndax ko fàttali wala fal nag li la folle rek ma ngay ñëw